Hola chicos, después de video tú vas a acabar de hacer una buena pregunta. Ci vidéo bi après vidéo bi am naa yaakaar ne di nga mën di laaj maanaam ay laaj normal te baax loolu comme ni ngeen ko bëggee laaj ci espagnol nga daal di koy laaj ci laaj bu mucc ayib nga daal di comprendre li nga xam ni bëgg nga koo wax. Donc ci vidéo bi tey dañuy xool naka lañuy laajee ci espagnol dafay wax como pregunta como hacer una pregunta naka lañuy laaj preguntar mooy laaj. Bu fekkee nga bëgg wax nit ki ndax mën naa laa laaj dañ koy wax ni ko puedo preguntarle wala puede hacer una pregunta por favor ndax mën naa la laaj benn laaj tey dañuy laaj naka lañuy defee preguntar moom la wolof di wax ay laaj naka lañuy laajee ci espagnol donc dañuy dem ci tableau bi ñu daal di wax leen naka lañuy laajee ci espagnol donc première li ñu war a njëkk xam mooy preguntar bu dee dañ koy bind bu dee dañ koy bind ci wàllu bind pour ñuy bind WhatsApp ak yu mel noonu donc day am ñaari maanaam benn point ñu koy point d'interrogation comme français point d'interrogation boo xam ne benn bi day jëm suuf day ubbeeku benn bi daal di jëm kaw bu dee da nga koy bind ñaar yooyu lu si mënul ñàkk la war a def bu dee da ngay laaj avant ngay bind li nga bëgg wax da ngay def bi ci suuf après nga daal di koy tëj di jëm ci kaw donc ci nañ koy waxee fii nii am nañ fi trabajas o estudias trabajas o estudias trabajas o estudias o estudias loolu li muy tekk mooy trabajas mooy ndax da ngay liggéey o wala estudias da ngay jàng mën naa nga xam ne tu trabajas o tu estudias da ngay liggéey wala da ngay jàng donc boo xoolee ay tu yo il no él ella nosotros vosotros ellos ellas yooyu espagnol bu leen neexee duñ ko wax voilà donc moo tax ñu indi la fi trabajas mais yow boo comprendre ni trabajas mooy yow la ñuy waxal trabajas yow la ñuy waxal yow nga xam ne moo ñu jàkkaarloo man la ñu wax tamit tu trabajas ndax da ngay liggéey wala da ngay jàng tu estudias da ngay jàng mais ñaar yëpp boo ci wax baax na voilà boo xoolee nag niñ ko waxee foofu dama ci insisté bu baax moo ñëw ne la trabajas o estudias ci mu gaaw dese na neex niñ koy gën a neexalee mooy trabajas o estudias fin bi dañu mën lu ko daal di xëcc mu daal di neex donc dañ koy neexal daf ci tuuti ay finition tuuti waa nañ ko wax trabajas o estudias trabajas o estudias ndax da ngay liggéey maanaam li ngay waxee sa baat bi ni koy waxee dañuy comprendre que kii day laaj neexal ko voilà ki ñu am hace cuánto vives aquí hace cuánto vives aquí hace cuánto vives aquí ñaata temps la def yaa ngi dund fii voilà hace mooy def na cuánto ñaata temps lañ ci jublu vives ngay dund aquí ngay dund fii voilà boo xoolee ni nga ko waxee mooy cuánto hace cuánto vives aquí maanaam wax tamit hace cuánto tiempo vives aquí ñaari bu baax nañ ko voilà nga xoolee ci fin bi fii nii dina xool ni ñu koy waxee fii da xool ni ñu koy waxee hace cuánto vives aquí hace cuánto vives aquí gis nga moo ñëw ci digg bi rek la ci des nañ ko daal di xëcc hace cuánto vives aquí voilà ñu si boole tuuti waale la bokk incha allah donc fii ñu ne la sabes dónde está una farmacia sabes dónde está una farmacia boo xoolee ñëpp ñoo bokk nañu di jëfandikoo da ngay ñëw ba ci digg bi nga daal di wàcc fii rek sabes dónde está una farmacia sabes dónde está una farmacia voilà sabes mooy ndax xam nga dónde fan está la nekk una farmacia benn pharmacie sabes dónde rek mooy fan voilà dónde boobu nga wax nit ki ko fan da nga ko dónde voilà mu ne leen dinañ gis ne ko dónde fan voilà wala fan la nekk rek dangay wax dónde está fan la nekk dónde está boo xoolee bu ñu joxee benn baat bu gudd mën nga ci def ay baat yu bari donc noonu la ñuy jàng da ngay jéem a jàpp benn bu nekk lu muy tekk boo ko déggaatee nga daal di comprendre li leen ci jublu voilà sabes mooy ndax xam nga
tú sabes yow xam nga voilà boo tamit boo ko daggee da ngay am yow xam nga sabes yow xam nga voilà sabes xam nga donde fan está la nekk una farmacia benn pharmacie farmacia mooy pharmacie ñu la cuál es tu comida favorita gis nga bu leen di fàtte cuál es tu comida favorita ban mooy sa lekk bu la gën a neex cuál mooy lan wala ban cuál rek mooy lan wala ban es tu comida sa lekk favorita bi la gën a neex tu comida favorita tu comida rek mooy sa lekk favorita bi la gën a neex voilà ñu la donde naciste donde naciste bu leen fàtte waxee naa leen donde mooy fan donde ah yéla saya mooy nalaw quoi donde mooy fan naciste nga juddu donde naciste fan nga juddu voilà nacer mooy verbe bi jëf juddu nacer la ñuy wax ne la fan nga juddu donde naciste fan nga juddu me puedes ayudar me puedes ayudar me puedes ayudar ndax man nga ma dimbali voilà ayudar rek mooy dimbali voilà ñu la a qué hora abren a qué hora abren bu leen di fàtte gis ngeen foofu fin bi toujours ni muy neexe voilà yow si la bokk ñu ko ciy boole incha allah a qué hora abren a qué hora abren voilà ban heure lañu ubbi a qué hora rek mooy ban heure a qué hora ban heure abren lañuy ubbi abren mooy ubbi lañuy ubbi lañ ci jublu donc bu fekkoon dama laa bëgg wax ne la ban heure moo jot dama laa xam ne la a qué hora es qué hora es wala man a qué hora voilà ban heure dama la a qué hora ban heure moo jot rek ma ne la qué hora es booba es laa fa yow qué hora es ban heure moo jot voilà fi ne la puedo pagar con tarjeta voilà puedo pagar con tarjeta puedo rek mooy mën na pagar fay con tarjeta ndax mën naa faye carte voilà puedo rek mooy mën naa pagar faye con tarjeta ak sama carte voilà kon rek mooy ak kon mooy ak voilà hay wifi aquí hay wifi aquí hay wifi aquí hay mooy ndax am na wifi aquí am na wifi fii aquí mooy fii voilà vidéo bi jàll di ko sax ñu ñooy hay wifi aquí ndax am na wifi fii voilà bu fekkoon nga bëgg rek ndax am na da nga ay am na ay ndax am nga ni ndax am na da ngay wax ay nga teg ci li nga xam ni moom nga bëgg laaj par exemple nga bëgg la wax ndax am ndox wala fi muy dem ni ndax ndox am na fi ndoxum naan hay agua para beber ndax ndoxum naan am na fi voilà wala baa ngi dem hay agua para beber ndax ndoxum naan am na fi voilà está cerrado hoy está cerrado hoy ndax dafa tëj tey está mooy nekk maanaam nekk na cerrado tëj cerrado rek mooy tëj hoy tey li ci jublu daal mooy está cerrado hoy ndax dafa tëj tey voilà wala moo nga ne su ma ko def benn par benn day xaw a ok sens bi day xaw a def mais li nga si jàpp yow mooy cerrado mooy tëj am lu tëju cerrado tëj hoy mooy tey voilà ñu la aceptan tarjeta ndax dañuy nangu fayee carte voilà ndax dañuy nangu carte aceptan ndax dañuy nangu tarjeta mooy carte voilà sa carte banque mooy tarjeta ay tarjeta bus tarjeta médico yooyu yëpp ay carte lañu leen wax tarjeta voilà donc ñu la de xool miran hay frases muy bien chicos aquí tenemos la segunda parte nekk ñaareelu parte ci cours bi voilà donc fi am nañ fi me puedes dar la contraseña del wifi puedes dar la contraseña del wifi me puedes dar la contraseña del wifi ndax mën nga maa jox code wifi bi voilà me puedes dar ndax mën nga maa jox
me puedes dar ndax mën nga ma jox la contraseña. La contraseña. Contraseña mooy code mot de passe. Del wifi bu wifi bi. Voilà. Me puedes dar la contraseña del wifi ndax mën nga ma jox code wifi bi. Voilà. Contraseña mooy code mot de passe. Sa téléphone am na mot de passe. Sa banque am na mot de passe. Loolu la ñuy wax contraseña. Voilà. Está lejos de aquí. Está lejos de aquí. Está lejos de aquí. Ndax sori na fii. Está lejos mooy sori na. Está lejos de aquí. Ndax sori na fii. Voilà. ¿Qué película te gusta? ¿Qué película te gusta? Ban film moo la gën a neex wala moom nga bëgg. Voilà. Película mooy film. Te gusta nga bëgg. Voilà. Bu fekkoon dama laa bëgg ndax bëgg nga rek mën naa wax te gusta manzar, te gusta viajar dina ñëw si kanam. Voilà mu nekk ni sax dañ kii puedo ayudar en algo puedo ayudar en algo puedo ayudar en algo ndax mën naa dimbali ci dara. Voilà moo xam nga nekkoon ak ay tubaab ñuy def dara nga ne ndax mën naa si jàpp mën naa leen dimbali ngay wax puedo ayudar en algo ndax mën naa si jàpp mën naa leen dimbali. Ngay laaj ndax mën naa la dimbali mooy puedo ayudar en algo ndax mën naa la dimbali. Lii mu ngi nii dama doon wax sànq te gusta viajar ndax bëgg nga tukki. Te gusta viajar ndax bëgg nga tukki. Voilà. ¿Tienes hermanos o hermanas? Hermanos mooy ay mag yu góor wala ay rakk yu góor mën na nekk tamit téeméeri jigéen mais bu amee benn góor rek booba hermanos la ñuy wax. Voilà mais dañ ko jàppee daal mooy mag yu góor wala rakk yu góor ay góor. Voilà. O wala hermanas ay rakk yu jigéen wala ay mag yu jigéen hermanas ay jigéen kese. Tienes ndax am nga hermanos ay mag wala ay rakk yu góor o hermanas wala ay rakk yu jigéen wala ay mag yu jigéen. Voilà bu dee ñaar jëm kaw rek hermanos la ñuy wax wala ñu wax hermanas bu dee ñaar rek jëm kaw ñaar ñett ñeent booba hermanos la ñuy wax wala hermanas ñu jàppee ko noonu. Has estado en otro país. Has estado en otro país. Has estado en otro país. Voilà dañ koy jàng dañ koy def benn par benn. Has estado en otro país. Bu fekkee tamit yaa ngi jàng cours yu mel ni yow yaa nekk maanaam del jël benn par baat benn baat nga wax has estado en otro país wala nga wax has estado dañ koy def comme jàng kuy jàng ij liir waaw dañ koy def noonu dina yombal affaire boo ko jàngee bu loolu mokk has estado ba loolu mokk na nga ñëw en otro país has estado en otro país boo xoolee automatiquement day ñëw noonu lañ koy jàng ci buñ ko yàkkam incha allah ndax nekkoon nga ci beneen réew país mooy réew otro beneen voilà has estado ndax nekkoon nga en otro país ci beneen réew voilà. ¿Cuánto tiempo falta? ¿Cuánto tiempo falta? ¿Cuánto mooy ñaata tiempo temps falta moo des wala moo manqué ñaata temps moo des. ¿Cuánto tiempo falta? ñaata temps moo des. Voilà. Fii nii am de verdad voilà nit ki wax ma dara ma bëgg ndax dëgg la ma ne ko de verdad ndax dëgg la voilà ndax dëgg la de verdad. ¿Cómo se dice esto en español? ¿Cómo se dice esto en español? Naka la ñuy waxee lii di ci espagnol. Naka la ñuy waxee lii ci espagnol loolu wala naka la ñuy waxee lii ci espagnol da ngay wax ¿cómo se dice esto en español? Naka la ñuy waxee lii ci espagnol wala bu bëgg wax lii nan la tudd ci espagnol da ngay wax ¿cómo se llama esto en español? Wala ¿cómo se dice esto en español? ñaari baax na. ¿Qué hiciste el fin de semana? ¿Qué hiciste el fin de semana? Lan nga defoon ci weekend bi fin de semana mooy samedi ak dimanche ci fin weekend bi mooy fin de semana am na ñoo xam ne dañ koy dagg ñu wax fin de waaw amal weekend jàmm ñu la bon fin de
voilà indirect dañ koy wax mooy fekkee boo xoolee donc lii mooy li ñuy préguntaale dinaa ci defar vidéo pour yeneen yi baat yoo xam ne tamit dañ koy jëfandikoo mais yow ni nga koy jàngee bu fekkee leerul da ngay arrière comme que vidéo la yaakaar naa jàng bi nu yow da ngay arrière di seetaan di arrière di seetaan di ko dagg partie par partie maanaam bu jëlandoo lépp rek bu ko jàpp ci benn bis def ko ci del def ñett bala ngaa tëdd wala juróom bala ngaa tëdd voilà wàññi TikTok Sénégal yeeg vidéo théâtre Sénégal wàññi ko incha allah donc vidéo foofu lañ ko yemale bu dee genre vidéo yi neex na de ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo yi xam naa ne bu ngeen ko mais dangeen koy fàtte dangeen koy amee ñu mën ci daal di jot donc ko ngeen partagé ay xarit tamit voilà dina ci baax ngeen commentaire wax ngeen genre vidéo ngeen daal di bëgg bu fekkee espagnol wala intéressé la daal bàyyil fi ay vidéo wala fii donc daal di seetaan yooyu dina yokk sa jàng. Muchas gracias.